ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii nii di Kaay Xool TV ginnaaw les informations ki nga xamante ni moom mooy Kaliphone ñu gën ko xam ci kooku noonu nga xamante ni mooy influenceur bi doon saaga président moom nag jamono jii nii dañ ko teg loxo mu ngi kaso ci ginnaaw noonu nag dafa bëggoon a tëddee benn xale bu jigéen maanaam daf ko bëggoon a violer nee nañ sax egg na ci kawam ginnaaw ni ki noonu nag dóor na xale bi ay dóor yi méttee métti ba gaañ xale bi li nga xamante ni mooy kanamu xale bi yëpp yàqu na ko comme ni ngeen koy gisee ci image yi ni ki noonu nag li nga xamante ni mooy source Sénégal mu ngi xamale ne comme message bi leen bëgg a dëgmal nii ci texte yi ñu ngi bind Kaliphone Sall m'a battu et violé. L'affaire a fait vibrer la toile d'indignation, de curiosité et a fait un grand bruit hier en milieu de soirée. Kaliphone Sall, connu des réseaux sociaux, est dit arrêté pour une histoire de mœurs. Adja Thiaré Diaw, la fille qu'aurait violé l'ancienne insulte de la République, parle et se montre. J'ai beaucoup entendu parler des violences sexuelles et de femmes battues. Je viens d'être la victime d'un homme malade. À présent, je m'éloigne des hommes. Je ne veux plus entendre parler de vous. Un appel. J'ai été sauvé. Et sans cet appel aujourd'hui, je ne serai plus. Cette affaire ne restera pas impunie. J'ai honte de montrer mon visage. Ils m'ont tout enlevé, ma joie de vivre. Tout moi moi qui aimais me regarder devant le miroir, je n'ose plus. Cet homme est connu dans le Sénégal, il s'appelle Kaliphone Sall et il ne s'échappera pas. Le pire, c'est un gardien qui le voyait m'a frappé, il n'a pas bougé d'un iota. Je l'ai supplié d'appeler ma mère ou la police, il n'a fait. loolu nag Sénégal moo xam le ni ki message boobu ñu leen doon dëgmal ki nga xam ne nag moom mooy Kaliphone Sall actuellement mu ngi en garde à vue ci fi nga xamante ni moom mooy police bu Ouakam ni ki noonu nag li ñu koy toppee mooy jéem a sàkku ndaw soosu noonu ñu leen doon dëgmal message boobu nag pour ginnaaw ay viol ak def katu ñaawteef yoo xamante ni daal mu ngi ko doon amal ci ndaw soosu ñu leen wax ni nag ngeen di wéy di abonné pour di mën a jot li nga xamante ni mooy xibaar.